Masyaallah. Jamil yaa ngi tur bi borom mu dënt am day baay mel ni man. li muy daw ak li ko yóbbu yàlla barkeel nee na xam na ay waajuram nee na xam na ndeyam moom mi toog xam na ni bàyyam na mu jox ko sunu bàyyi ma sëkk lu dara da wax ko nee na loolu moo ko dàqal alal nee na lépp moo ko dàqal lépp kon nag yéen ñëpp bàyyi mu nu mel ne jërë ngeen jëf jërëjëf tey ma nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm ndeyam di gërëm bàyyam nee na lépp ci ndeyam nee na lépp ci ndeyam ndax yàq dara nee na bu duggee bu demee ba ñëw nee na yaram dana bala nga ma joxal sa baay ba pare joxal loolu ko nee na bala nga ma joxal sa baay ba pare tasiti ak moom mooy baayam kon nag dama leen di bàyyi ak yàlla rek moo ko dëpp sama micro wax yàlla na yàlla barkeel njaboot tam barkeel leen sant yàlla julli ci yonent bu tedd bi nee na mi ngi sant ñëpp nee na di gërëm ñëpp nee na di leen xamal ni leen nee na ma numbe bii nee na xam na ni may baayam di maamam di jeex nee na bu yow mu ne nday bàyyi mu nga jël ma ànd ak moom ci buuba ne ko loo soxla mu ne ko théâtre bi mu ne ko dama nga jël doo bind dara looy bind waaye keneen ku ko soxla woon da ngay bind autorisation jox ko directeur bi mu signé ko ñu soxla jox théâtre bi waaye moom artiste la dëkk Pikine Nord soxla théâtre bi di bind ay autorisation monsieur le maire ni ko demal nga jël nga def lu la neex bu la neexee sax dara leen miir bi après tabaxaat ko amul problème soo jigul ak bi simila kii bëgg bu soobee dama bëggoon balaa imam di ñëw maam buur ma ne ku ne xam ne sëñ Medoune Seye borom tawfeex anamu bu ku ne xam na ko waaw ci mëndu mbeeg artiste yi dafa bëggoon a jël kàddoom ndax dem sëñ Medoune ngoon lay ñëw waaw du fekkee tudd mi mu jël kàddoom ba pare ñu imam doo ko jóg ndax imam bu waxee day ñaan te bu ñaanee mbooloo mi day yeewee day am problème kon buur moom laa bëggoon nga jël kàddu kii dafa yóbbu carte bi mi ngi ñëw léegi léegi su ñëwee 5 minutes na imam wax bu la ngeen jox keneen mu wax non artiste yaa ngi nii duñ jeex na ñëpp wax bu leen yombal affaire yi loolu affaire yi yomb léegi buur ñii toog ñëpp sa waay leen indi kii DJ la mi ngi nekk XFM ñii ay artistes lañu kenn ku ci ne jox ko kàddu mu wax bu leen njar affaire bi bu ko kenn njar imam na nga koy yeewi moom ñu des waaw léegi kon wax na nga koy yeewi moom na nga koy yeewi ñu des si ñoom dama lay wax tuuti sama wax ji may wax dama bëgg ñu teewe ko maa ngi ñëw de waaw dama lay wax rek waaw tey fii dara du yomb